Didier, je ne sais pas si on peut éprouver de la joie en de pareilles circonstances, mais en tout cas, je suis très fier de me tenir devant vous, les dames de Walfadjri, et toutes ces grandes dames qui sont venues nous apporter leur soutien. li ma bëggoon a wax ci kàddu yu néew dama koy tànn wax ko ci kàddu yu wolof ndaxte dama yaakaar wala boog dama gëm ne suñu réew mii di Sénégal gi ñu bokk dafa toll foo xam ne képp koo xam ne ci ñun nga bokk muy sénégalais di góor di jigéen di mag di ndaw nga xeeb sa bopp ne mën ngaa yëkkati sa kàddu wala mën ngaa dox ak sa tànk ngir jëf ci li nga xam ne mooy xew ci réew mi te teguñu ko ci dëgg teguñu ko ci yoon boobu yaa ngi ci juubte ku nekk ci ñun jot na tey nga jóg yëkkati sa kàddu ngir Sénégal dellu ci niñ ko xamee woon li ma bëgg a wax dama koy jëmale particulièrement à la famille de la presse parce que le mot famille dafa am lu mu tekki ci tubaab ñun ñii ñëpp ci ay njaboot la ñu jóge ci ay famille la ñu jóge képp ci ñun kuñ ci fekkoon guddi ngay nelaw ñu yeela ne la sa jigéen ji wala sa góor gi wala sa mag ji wala sa rakk ji wala sa papa ji wala sa nijaay ji dafa jote ak ku mënti doon ba yóbbu nañ ko ci kaso doo laaj mu ko lan la def da ngay jóg di xeex guddi ak bëccëg ngir ñu jële ko fa mu nekk ba pare ñuy doog a lijjanti lan la def mi ngi ci yoon wala du ci yoon bi ñu jàppee Pape Alé Niang dama taxawoon ca maison de la presse ma wax ne nañu bàyyi ñun presse Sénégal buñ ne dañoo jàpp kenn ci ñun ñu toog naan la mu def war na koo defam waru koo def man li ma gëm mooy place journaliste du ca kaso ba ñun ñëpp ñoo war a jóg xeex ba mu jóge fa ñuy doog a lijjanti lu ñu lijjanti ba ñu jàppee Pape Ndiaye di rakk ci man di ku ma miin xam ko lool dama wax ne ñun ñi nga xam ne ñooy liggéey ak Pape Ndiaye particulièrement ñun ñu nekk ci Walfadjri ak toute la famille de la presse sénégalaise bu ñu toog mukk di lijjanti naan Pape Walfadjri la nekk lii mooy lii ñu Walfadjri li mu wax war na koo wax ak waru koo wax nañu jàpp rek ne journaliste la bu doon def liggéeyam ñu teg ko loxo nañu jóg xeex ngir jële ko jamono di dox ma ne woon li ma gëm mooy su fekkee ne dañu dëkk ñun ñëpp ci benn réew muy réewum Sénégal am ay injustice yoo xam ne ñenn ci ñun ñoo koy subir mën na am sax yenn saay ki koy subir nekk ci kër gi nga dëkk waaye bokku leen néeg nga ne comme waa néeg bee la dal man de damay toog seetaan xam naa ne du ma dal booba de manière inconsciente gëm nga ne du la dal mukk waaye dina dox ba dal la foo ko foogewul woon man mii di wax ak yéen ba ñuy jàpp Pape Ndiaye man de maay kilifaam maay patron mais buñ ne woon danañ dem ba ma yendu ci commissariat ma ne déedéet ndax dama yaakaaroon sama yoon new ci jamono di dox ba kenn ci ñun di suñu jigéen di suñu rakk su ma neexee sax ne di suñu jarbaat di Coro Maxu Mandela jigéen joo xam ne man ba ma ko xamee yàggul fii ci Walfadjri laa ko xamee lan laa xam ci moom jigéen ju diiñ jigéen ju am fierté ci li muy def jigéen joo xam ne dafa ànd ak fit du daw du deltu ginnaaw ajjuma ju ne yàlla daan dogal man ak moom ñooy daje fii bu 7 heures jotee jàpp 8 heures di def l'émission Petit Déj ak ñoom Fatou Diouf ñii muy taw muy naaj muy ngelaw muy sedd Coro day ñëw di ko def ak fulla bi nga xam ne moom lañ ko xamee keroog ba ñu ko tegee loxo ma laajte ñu ne ma dañ ko teg loxo ci benn dossier bu ñu tuddee topp kaa yàlla xam na ne xaw ma woon luy topp kaa mais dama ne topp kaa ginnaaw kaa jiitu kaa laa ci yemale ça m'intéresse pas li ma ci amal solo mooy jigéen la ju toll ci diggante boo xam ne man de duma jigéen mosuma ëmb mais am naa soxna jigéen ñi ne fii xam nañ baax li may wax jigéen dina toll foo xam ne bu la sa xel mayee nga koy yóbbu ci kaso li nga xam ne moom la ñuy woowee humanisme bi war a nekk ci doomu aadama moom nga commencé di ñàkk yàlla dimbali ñu am fii une ancienne ministre de la justice mu toog xam na bu baax justice ak humanisme jàng na ko xam na ko wër na ci réewu àdduna yëpp am na expérience bi xam na ko te dinaa ci ñëw léegi moom soxna Aminata Touré keroog bi ñu ko tegee loxo man day bokk naa ci ñi Coro Maxu Mandela njëkk a woo ne ma Moustapha man dañ ma yónnee dañ ma woo téléphone ne ma naa wuy ji cybercriminalité ma ne ko demal woo téléphone rek amul benn problème ba mu demee ci ëllëg sa ma toog comme man dama yàlla daf ma natoo di naaj yeewu bi ma naajee yeewu gis ay appel yu bëree bëri yu jóge ci moom ma commencé tiit
ma woo ko mu nekk boîte vocale ma woo borom këram mënu ma ko jot ma woo Salma Ibrahima Fall mu ne ma déglu nañ ko ba pare ñi ngi ñibbi ma ne ko alhamdulilah man sama bopp sax jot naa ko téléphone ba wax ak moom ca ëllëg sa ñu ne ma alkaati yi jël si nañ ko yóbbu bés booba ñun ñii ñëpp ci Walfadjri xamuñu lu ñu yendoo ba keroog bi ñuy dog koor lañ ma woo ne ma dañ ko yóbbu commissariat ci jigéen ju wérul mu daanu xëm ba rawale nañ ko ba nga hôpital principal wax naa ko sànq góor laa musuma ëmb mais bi ma demee hôpital principal keroog bi ñu dogee ba pare jàkkaarloo ak Coro Maxu Mandela kenn nettaliwu ma samay bët moo ma may mu sol robe bu jaune am yu noir dama ne soxna sii ku ko yóbbu garde à vue wala nga yóbbu ko kaso lu ko dal yaa ko teg parce que gis naa ko xam naa ci ban état la nekk oustaz mi ngi ma koy wax sànq ne ma bañ koy jàpp 7 mois la woon mais bu ñu ko calculer dugg na ci juróom-ñetti weeram ñëpp xam nañ jigéen bu tollee foofu ci ban jafe-jafe la nekk wolof bu jigéen nekkee ci yenn état yi jigéenu wérul la koy woowee xam na lu tax bis bu demee ba yàlla dimbali ko mu wasin wolof boo ko laajee dañ naan la mucc na parce que dafa xamoon ne bakkanam ci xottu gerte la nekk bakkanam ngi ci danger moo tax bu wasinee wolof naan jigéen ji mucc na tey jii Coro Maxu Mandela fa mu nekk ña ko fa yóbbu nañu xam ne jigéen lañ fa yóbbu ak loo xam ne mu ngi ci biiram kenn xamul ban njariñ la mën a amal Sénégal ëllëg yàlla na mucc xale boobule yàlla na ko yàlla muccal ak jàmm mën na nekk président wu Sénégal ëllëg mën na nekk directeur Walfadjri ëllëg mën na nekk ministre ci réew mi mën na nekk kuy jariñ Sénégal deful dara lu war a tax muy toog seconde ci kaso xale boobule suñu xel war naa dellu ci moom ñu delloo li nga xam ne moom laa wax sànq muy humanisme te mënul ñàkk ci doomu aadama moo yokk ci nag ne Sénégal dafa nekk réew moo xam ne nañu xam ne boo fi jàppee benn doomu aadama def ko ci kaso famille wu lëmm nga jàpp communauté wu lëmm nga jàpp entreprise wu lëmm nga jàpp bi ñu jàppee wax naa keroog waa Walfadjri nee naa leen bi ma demee commissariat central man lañ doon laaj may tontu mais yéen ñëpp lañ convoqué woon dem naa seeti Pape Ndiaye prison bu Sébikotane soo demee toog ci mbaar moomu ñu def ca kanamu prison ba di xaar pour ñu woo la nga ñëw dugg di nga xam ne famille yi nga fay gis nga xam ne famille Sénégal yëpp ñoo nekk kaso encore une fois nañu jóg Fatou Diouf wax na ko sànq dama koy wax saa su bare su yoon yu baree bari ñun nekkuñu ci confrontation ak benn pouvoir dañoo nekk ci kenn ci ñun lañ def ci kaso bi ñu yaakaar ne foofu du place am ñuy woote humanisme di woo ñi nga xam ne ñoo ko fa yóbbu yàlla delloo ci seen xel ñu bàyyi ko mu dellu ci njabootam bés buñ ko soxlaa woo ko dina wuy ji ci jàmm ak salaam may gërëm bu baax a baax pour jeexal kàddu yi premier ministre Aminata Touré mi nga xam ne spontanément moom ak Fatou Blondin Diop la ñu ñëw fekki waxtaan wi di gërëm suñu confrères yépp yi nga xam ne spontanément la ñu ñëw fekke waxtaan wi ndax kenn woowu leen te man gëm naa ne loolu moo ëpp solo ci ndaje ak woote buñ mënti am wax naa ko sànq ci laay jeexale mooy fierté bi ma am jàkkaarloo ak les dames de Walfadjri Walfadjri dañ koy wax très souvent naan Walfadjri c'est une famille suñu gëmee ne Walfadjri c'est une famille taxawaay bii lañu war a am muy lu dal ci kenn ci ñun ñëpp ñu taxaw bañ xam ne ñun ñëpp a yëg ne ci kenn ci ñun la dal xamuñu lan la def xamuñu lu mu deful li ñu intéressé mooy bu daloon ci suñu sœur wala mu dal ci suñu frère taxawaay bi lay am kon jaajëf les dames de Walfadjri di ñaan yàlla na leen yàlla taxaw li nga xam ne moo tax ngeen dagg seen dimanche yëpp dagg seen nelaw yëpp ñu waroon a togg añ dagg ko ñëw taxaw fii yàlla na ko yàlla mottali te ñu yàlla may ñu jàmm ak salaam ba ay fan yu néew ñuy nettali naan ñun de defoon nañ am ndaje ngir sa doomu Coro Maxu Mandela bii ñuy ngénte tey mu génn ci prison ba yàlla na leen yàlla fay yéen ñëpp tànk yi ngeen xam ne moom ngeen fi ñëwee di leen jaajëfal encore une fois di exprimer suñu fierté bi ñu am ku mel ne madame Aminata Touré toog fii ak ku mel ne Fatou Blondin Diop ñu ngi leen di gërëm bu baax jigéenu Sénégal yi nga xam ne yëpp ngeen baal ma ko rek ñu jeexal ci yoon Sénégal réew la moo xam ne soo ko dee xool ak li fiy xew da nga naan ana ay jigéenam duma dem ci Maam Jaara Buso soxna Faa Wàdd Wele mais jigéen yi politique yi toog ku leen xool am fierté ku leen xool sa xel dem ci Caroline Diop ku leen xool sa xel dem ci Mantoulaye Diène ku leen xool sa xel dem ci Aram Diène ku leen xool sa xel dem ci Awa Diop ak ñeneen jigéen ñii ñooy fierté jigéenu Sénégal yàlla na leen yàlla defal jàmm jërë ngeen jëf